Boubacar Camara ak Cheikh Abdou Bara Dolly ku ci nekk ñu jàppoon ni fan yi kuy taaraloon la ak ay discours jëme ci état bi fi nekk daal Assane nee nañ opposé wuñ tey opposé wuñu suba ci état bii la ñu bokk Cheikh Abdou Bara nee na day dégganteeg Sonko ba nii ñuy wax ak day dégganteeg moom xaritam la kon ñoom lay jàppale. waa jërëjëf Sanibou sëriñ moom li mu wax yaakaar naa ni Sénégal gépp gis nañu ko taxawaay bi nga xamante ni amee woon na ko si wetu Ousmane Sonko di ko jàppale ci lépp loo xamante ni Ousmane Sonko nga say dugg sëriñ bi mi ngi woon si ginnaaw Ousmane Sonko mi ngi woon ci kanamam. yaakaar naa bañ demee place de l'Obélisque Ousmane Sonko nga fa woon ma nga fa woon ba kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko sax looloo ko waraloon. ba mu jàppoon ko si tëj ko si kaso lu ne mu daj ko ci. ngir lan bëgg réussir Ousmane Sonko. ci la ñu yàqee woon ay marché ak ay wallaay loolu lépp. léegi nag tey jii bi nga xamante ni Amadou Ba ñëw na ba président Diomaye demagut Touba. Amadou Ba moo ñëw dem Touba dig leen ni leen dinaa leen indil ndox mu neex. dinaa fexe ba ndox mi nga xamante ni mi ngi ball duutu fi am dinaa def lii dinaa def lii moom nag amul lu dul Touba. amut lu dul sëriñ bi mu gis Amadou Ba li mu dig sëriñ bi mu ne kuy naa ko jàppale ndax mu def lii. moo tax mu dem ànd jeeg Amadou Ba. léegi nag bi mu àndeeg Amadou Ba ñii ay xaritam lañu woon de mais daa bëgg lee am ba nga xamee Amadou Ba laala dogalul li am mu gis Cheikh Tidiane Dièye ak gouvernement bi dem président Diomaye ni ko lii sama yitte mooy ndox mu neex ñëw waaye lii sama yitte mooy ndox mi taa jóge fi. Touba doon dëkk bu ñoŋ mu ni alhamdulilah la ma taxoon na ni parcette dem si Amadou Ba kii indi na ko mu daal dawaat duggaat àndaat ak ñii xam ne dinañ jagal Touba. looloo tax mu daal di gën a confirmer ànd bi nga xamante ni ànd na ko parti bii di parti bu Pastef mu fas yéene liggéey réew mi ak député yii di ñëw carte na sunu borom ñu boole ko si liste bi mu continuer taxawati xeexal Touba moom Cheikh Abdou Bara Dolly en tout cas kàddu yi kàddu na ci mandat bi yaakaar naa bu doyalee ñun waa Bawal doyaluñ il faut ñu dugalaat ko bu doyalee il faut mu duggaat ensemble te loolu xam naa ni dana si ànd ak ñoom suñu Cheikh Thioro ñëpp ñu gën a dugg ensemble renforcer ko pour Touba gën a gis boppam wala Bawal gën a gis boppam ci réew mi ki nga xam ne nag mooy il faut sax ñu dalal ko ci ngeen bokk moom ak Cheikh Bara incha allah loolu émission bu kenn mës a gis ne Cheikh Bara ak Cheikh Abdou Bara wallaay ndeysaan waaw voilà ki nga xamante ni nag mooy Boubacar Camara moom dafa def erreur de politique Boubacar waaw Assane song nga borom xam-xam de borom moo tax ma wax la ko ay ca bismillah yow mënoo doon borom xam-xam dem nga ba am yenn aasi si politique maanaam Boubacar Camara yow si élection yi nga ko xam te ñëpp xam nañ ni borom xam-xam la mais si élection yi la génn bi mu génnee yàlla suturaal ko ñu xam ko muy day dem élection biñ ne day dem élection gars yi sax boole woon nañ ko si ñi ñu war a tànn ndax yaakaar na am na lu ko lié woon ak Ousmane Sonko léegi bi mu demee ba nga xam ne yàlla dogal na Ousmane Sonko génn ñoom Cheikh Tidiane Dièye di daw di génn kii Habib Sy daw génn moom booba la waroon a daw génn waaw dem ni man delloo naa sama candidature li ma bëgg mooy réew mu jag te ñii gis naa ni mën nañu jagal réew mi te ñoom la Sénégal yi àndal wërtoon a continuer bu continuer wutoon du lab mais gis nga bi mu continuer labit continuer tàmbalee xool xam ne di ñii ak discours yi ñu amee ak ni ñuy doxee mën nañoo yàgg si réew mi te boobaa as politique am sayee muy naa wàccaat si suuf jege jiwaat lin waxtaan ak ñoom pour duggaat pour mën a continuer sama affaire politique waaw moo tax ma wax la lool bi mu ne ay gone lañ ba diglu seen discours ñoom ñu yor discours yoo xam ne mag ñi sax amuñu xalaat booba ci la ni naa daw ànd jeeg ñii joxe hélas erreur am lan la mooy dafa war a na retirer candidature am loolu kay weesu na léegi mais bu dama ne candidature am jàllee ñi gagné acharnement bi loo jàpp ni moo taxoon mu di ko def ci gars yi waaw da leen a xamutoon waxoon dëgg xam nga gi bu ñu ñëwee xamu leen woon. waaw bu ñu ñëwee toog ñu ni ñii ay gone lañ yoruñu réew mi ñii expérience dañ see dal ñu ni bëri ñu teg premier acte yi doon acte yoo xamante ni ñoom ñi doon ay professeur seen xam-xam àggutoon si lii ki fi jógee doonoon ponkal yàgg lool si gouvernement bi poste bu nu mu yor ko ak egsi wutoon fii si 12 ans ñu tàmbali ñetti weer ñu gis acte yoo xamante ni bu continuer Sénégal dina passé fii mu ne ñii kat boromi xam-xam lañ ndekete. am na ñu naan buruxlu la non bu buruxloo bunt bi daa tëj bii bunt bi. ah néew borom xam-xam la borom xam-xam la waaye te nga ni gars yi borom xam-xam nay conseil rek nay dem si télé yi di yëkkati ay discours di conseil saa nee na la woon état dafa yaatu jërul xatal est-ce que comme nee nga borom xam-xam la gars yi soxla duñ bàyyi mu ñëw rek waaw na ñëw waaw na dugg jërul buruxlu kon mu ñëw garaaw na dugg waaw alaaji conseil